mose bi nek pour jigen ni la ana jigen ni patu lay ci do patay ni la jitt ak am job yenn ma gënal gor ni jigen sunu yaayi ken waru do kay do yenn ma gënal gor ni jigen ni ñoo ma gënal gor ni yenn ma gënal gor ñi jigen ñi ñoo ma gënal gor ñi yenn ma gënal gor ñi jigen ñi ñoo ma gënal gor ñi ndax yeen ay sunu yaay boy jigen ñi ñoo ma gënal gor ñi lay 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 la walaal fi tan la ma jox tax ci ay bas bu la tax ci ay wa ko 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 tax wa tax ku ci bëgg sa yaay ma ci sa yaay la yenn ma gënal gor ñi jigen ñi ñoo ma gënal gor ñi yenn ma gënal gor ñi jigen ñi ñoo ma gënal gor ñi la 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 fi tan la ma jox tax ci ay bal bu ra ta ta ti bu ra ta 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 wa ta ñaw la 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 sambla maraji wa wa ta sambla maraji la mara khu de ko de baba ka dem gi de ko no mana mana na sa be sunu baba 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 ay do xal kay ta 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 wa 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 ta ta ti wa ta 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 do xal nas do xal sambla maraji la mara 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 Kise ma boyo yai tao tao tao
Winter, winter, I say kiss them all. Winter, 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 money. Yeah, money, guy. I said that was all I said. Money. Tao, buddy, buckle. I say it's a point out. Jay, mommy. I say it's a point out. I think it's a point out. They are big joke point out. Mommy, it's a point out. I said them by joke point out. Sheikh Joe Tao Bugor. Hey, Ibrahim is a point out. Pinyal mo na tamo, kaming pagawa mo ay di pagisema mo.
Jump up, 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 j
Merci beaucoup pap dafa am sama ben kuma bëgg lool ana bourguewel déplacé wu chaque année luma woté mom moy artiste bi may ñëkka wo u bëgg ma nak lool fuma woté bu déplacé wu ñëw d'abord ma remercier pap Diouf waye ki may bëgg wax ni dama xey wo ci morceau bi kuma xam ku xam dembe gisé xam ko ak artiste bobu mang koy wo ci morceau bi legui rek gaay ñu dem ana fi ñu dem